donc li ñu fi taxoon teew mooy waajal màggal gii di màggalu Thiène Djolof nga xam ni màggal gu mag la ci département bi boo xam ni dafa aju ci taarix également jëm ci yoonu murit donc ñu daje woon fi tey di waajal màggal gu nga xam ni li muy dajale ci ay nit yu jóge fu ne macha allah at mu ne day yokku ñu tase fi ñun comité d'organisation bi ainsi que chef de service yi ngir déglu taataan doléance su comité d'organisation bi bañ ci jógee également chef de service yi ku ne jël say engagement pour xool naka la ñuy def ngir bés ba bu ñëwee du ñu am benn gàllankoor donc am na yenn yoo xam ni ay doléance la yoo xam ni xëy na c'est dans le long terme ndax comme ni ngeen ko xamee Thiène Djolof comité bi exposé na ko dafa soxla ay structures yu ci demee ni case de santé bi fa nekk ñu defaat ko poste de santé ak tamit électrification ndax samp nañ fa pour l'instant ay poteaux waaye ba tey électricité bi xëy na ñëwagul waaye xam naa ni autorités yi xam nañ li xew ak tamit piste bi maa ngi koy bëgg a fàtte piste moo fa nekk ñu bëggoon ñu bitumer ko donc xam naa ni yooyu yëpp ay doléance la yoo xam ni autorités yi yëg nañ ko te dinañ ko jël en charge en tout cas li ci gàmmu gi nga xam ni c'est des doléances yoo xam ni services yi fi teew ñoo ko war a jël en charge ñun sunu mbëbët mooy fexe ba luñ ci séntu rek ñu defe ko nu raw seen bëgg-bëgg comme ni ñu ko defoon woon ci doléance yu déggal édition yu weesu yi donc incha allahu rabbi di leen dalal seen xel que ni en tout cas engagement yi ñu fi jël incha allah dinañ fexe nuñ ko réussir. waaw ñu ngi waajal màggal Thiène Djolof le 4 janvier 2025 je pense que si histoire Sénégal ñëpp dinañ dégg sëñ bi nekkoon na Thiène 1909 ba 1912 tubaab bi moo ko yóbbu woon 1907 ba 1912 tubaab bi moo ko yóbbu foofu. pour isoler ko un peu ak ñi nga xamante ni donc dañ ko bëgg a seeti mu nekkoon dëkk bu laqatu boo xamante ni nit ñi dañ daan am ay jafe-jafe lool donc pour dem fa donc bañ ko fa jëlee 1912 dañoo taal dëkk ba pour que lépp luy xamante ni sëñ bi bàyyi woon na ko fa dootuñu ko fa fekkaat bi 1981 sëñ Cheikh Bombali xalifa sëñ Mbacke Madina moo fa dem yeesalaat dëkk bi boobu léegi mu def fa ay lu am solo ba tey ñu koy màggal fépp si di ko màggal chaque année. sëñ bi moom fa nekkee dafa doon Daaru Rahman Daaru Xudoos ak barab bu jullikaay bi ma jumaa ja ak yeneen di barab est-ce que jàpp nañu Thiène tey war a nekk sele bi yoonu murit rawatina. waaw xam nga Serigne Touba moom ay mbiram lu jot lu ne lu war a jot lu ne ak ba muy jot je pense que dëkk bu Serigne bi def juróomi at comme ni ko taarix waxee. musu koo génn jàng fa junni kaamil ci làmmiñu boppam defare fa ay mag yu bari donc je pense que ren ni ñu yaatalee màggal gi ñi ngi séentu jullit yëpp ci àdduna bi ñu ñëw ànd ak ñun màggal ko. waaw dëkk ba suñu sañoon mu am ndox suñu sañoon mu am ndox boo xam te ni donc du manqué suñu sañoon aussi courant bi balaa boobu ñu branché ko ndax ren dañoo prévoir di def ay direct ay plateau ak ay bâche yoo xamante ni day tàng dañ ko war a climatiser suñu sañoon wax dëgg yàlla ñu jàppale ñu ci ba ñu mën a am courant donc en continu ndax màggal gi aussi mën a am envergure bi nga xamante ni donc moom dañu bëgg. forage bi capacité bi donc dafa ndaw mais je pense que suñu defee un dispositif en collaboration avec OFOR dañu xool nan la ñuy def ba ndox bi donc du manquer et après màggal bi aussi ñu changer ñu forage ba mu nekk forage bu mag. case de santé bi aussi dinañ ko waxaat mu nekk poste de santé bu gën a mag parce que Thiène aussi bu ñu ko fàttee ñaar fukki village ak ñaar ñoo ko wër te ñoom ñëpp lu ñu soxla lu ne Thiène la ñuy dem